ci xasida yi rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokki julli bi mbokki taalibe yi na mbokki mbir yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ca nuyu bëgg na sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ànd ak seen YouTube xidmatul xadim ñu ñëw fii ci xelkom ñu nekk fii ci diwaanu Touba xelkom daaray Neuf ci tool yi ngir liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi digle na ko muy mbàcc gerte gi ak jëri ko ak roñ ngooñ mi ak gerte gi. kon nag mu mel ni ca suba ba léegi ñoo ngi ci li nga xam ne si moom mooy ndigal li di ko def na ko sëñ bi bëggee nam gën a baaxee nam gën a sellee ginnaaw loolu nag ñuy ànd ak seen YouTube xidmatul xadim ngir ñu jox ki nga xam ne si mooy sëñ Amadou Diop mu wax ñu lenn rek ci li nga xam ne si moom mooy njariñul xelkom ak dëgg-dëgg lan mooy xelkom ginnaaw bi nga xam ne si moom jaaroon na ci daara yi ci fii ku baax ki nekkee Serigne Saliou Mbacké kon ginnaaw loolu sëñ Amadou kon su ko defee rek. ñu ànd ak yow ci waxtaan wi muy lan nga ñu mën a baaxee ci li nga xam ne si moom mooy xelkom nan la ko sëriñ bi diglee woon ak lan mooy dëgg-dëgg njëriñul xelkom bisimilah sëñ Amadou. waaw bisimilah. waaw alhamdulilahi rabbil alamin salaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina walana muhammadin makin ñu ngi jaajëfalaat suñu Cheikh Ahmad Diop ci kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla. njariñal xelkom moom lenn rek la mooy bëgg ñu jariñu ndax comme que sëriñ Saliou Mbacké moo waxoon ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci la sëriñ bu mag bi defoon ca mag ña kon ñun ñooy sens ñun ñi nga xam te ne ñun la sëriñ Saliou Mbacké indi ci ay toolam ñu fi liggéey bëgg ñu jariñu rek la maanaam wax ji mu gudd ak mu gàtt bëgg ñu jariñu ndax defe naa ne tool bu doy nii ki ko ruuj ji ko ba noppi bay ko bayaat ko buñ tollee ci déqi mu déqi ko mbàcc tawu ko roñum ngooñ tawu ko roñ gerte yi tawu ko waaye bëgg ñu jariñu bokk na ci mooy nañ woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Sëñ Saaliw bàyyiwut kenn ñëpp la woo ku dut am murit sax yaa ngi ci biir ñëpp la woo bëgg ñu jariñu ne moo waral maanaam mu ne ñëw leen ngeen liggéey ñu bàcc roñ ngooñ roñ gerte delloo ko ñun loolu mooy sunu barkeelu waaye nag la ma wax sa biir wax rek ñun ñi ëllëg dañ ñi ndamoo mooy ñun ñi xam ñoo fekk Serigne Saliou ndax wax dëgg yàlla ña fekkoon Serigne Touba koo ni kii fekk na Serigne Touba ku ñuy siyaara lay doon wala ba ku ñuy safoo lay doon kon ñun ëllëg dañ ñuy safoo kon yàlla nañ yàlla may gudd fan may ñu wér ba li nga xam te ni mooy tooli xelkom yii lépp loo xam te ni maanaam jëf nañ ko fi yàlla nañu ko yàlla làqal fu yàq yéegul bokk na ci li nga xam te ni danañ ko faral di wax ndax maa ma sa dégg jëwrin ci Touba xelkom ji benn jëwrin wax ko mu ni sëñ Cheikh Saliou de li waral mu sonn ci tool yi nee na lii la daane mi ngi mel ni borom kër defar ak këram ba kër gi jekk mu ji génn garab ca buntu ba dem bàyyi la fa daani anamu bu ñuy fekk garab gi dee xam nga du ko neex waaye anamu bu ñuy fekk garab gi di meññ xam ne xolam dina sedd guy noonu la sëriñ Cheikh mel ci tool yi ku ne xam na ni wax fa dëgg yàlla ba sëriñ Saliou Mbacké làqu ak léegi ma nga ca moom ak rakam yëpp gis na ni day yokki daara lépp ngir bëgg nit ñi jariñu kon Serigne Cheikh Saliou moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm ko te aar ko guddal aw fanam lool te wéral ko ndax lu fi gën a yàgg rek mooy sunu njariñ kon yàlla na ko fi yàlla suñu borom bàyyi kon Serigne Saliou mii mënut a ñàkk mu sànni ci ay kàddoom ndax moom turandoo la man moom lu ma ci mën doon it kii moo ma ci gën a jege fi ni nii ndax moom turandoo la kon Serigne Saliou ñu ngi lay bàyyi nga sànni ci ay kàddu. bismillah barkeb Serigne Saliou barkeb Serigne Saliou barkeb Serigne Saliou fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ci daara ji ci tool yi fas ci yéene bu baax a baax nag li ma waxoon léegi rek nee naa leen xelkom xel muy xel li am koom la lu fi waay fas nag muy liggéeyal Serigne bi rek nga ciy jëlee ak lu mu mën di doon nañ ci fas liggéeyal Serigne bi lu mu kawe lu mu ak nu mu mën di demee nañ ci fas liggéey sëriñ bi ndax nuñ ko ci fasee dañ ko amee nu kawe suñ jortu ndax sëriñ Saliou moom ku ne umpaliwut digganteem ak ndaw ñi da leen a jëloon aj leen fa gën a kawe safoo leen kon nag buñ ñëwee fii ci daara ji war nañoo bàyyi xel bu baax a baax jëmmi sëriñ Saliou ja ndax jëmmi sëriñ Saliou bàyyi ko xel rek moo mën a tax ñu am yéene ju sell ci liggéey bi suñ amul yéene ju sell jooju noonu la koy ngërëma suñu borom rek lañ ci amee te ngërëma suñu borom moom la ñëpp di sàkku lu wax ji bëri moom ngërëma suñu borom rek lañ ci sàkku wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon Serigne Saliou su ko defee rek xam naa kon moom it Serigne Saliou moom it turandoo la
xam naa moom yi jox ko ay kàddu rek mu sànni ko incha allah bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mboolem ko ñëw ci Xelcom mii rek te ngir jëm Serigne Saliou tax lépp luñ fi am ci yiw rek yàlla nañ ko bokk ñu ñëpp. amiin yàlla sédd lañu ko ndax doomu aadama moom mbir ba may dem fa may dem fu ne ñii ñaar fa am kii daa dem ngir jaañu kii dem ngir caaxaan. yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne jërëñu mën a fi indi. ak Serigne Saliou ñuy jégal baax na kàddu gi moom danoo mënuwul wax moo tax ñu ngi jégal baax. jërëjëf asalaamaaleykum. jërëjëf waaw kon mbokki taalibe yi kon ñu ngi noonu ñu àndoon ak seen YouTube Xidmatul Xadim Xidma TV kon su ko defee kon rek waaw ñu jox Serigne Saliou moom it day mel ni daa bokk ci turandoo yi moom it mu bëgg a sànn ci kàddu yi kon bisimilah Serigne Saliou Mbaye kon bisimilah bala ñoo tëj rek waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni bi amal Seex Xadim di wax nag message bu gàtt rek boo xam ne fii bëgg naa ko yéene jaam ñëpp ndax Sëriñ Tuubaa xaala lahu llaahu maxtaar lahu dafa daan yónni am mag mi saa bu daan dem du ca fas dara benn bi sëñ bi laaj ko ndax li ma la daan yónni fas nga ci dara mu ne ko déedéet mu ne kon xam ne ab yónneen rek nga ci am kon képp ku ñëw ci tool yi fexeel ba boo ci amee loo xam ne si bëgg nga ko ciy fas waaw message boobu rek laa daan jàllale fas daa am solo ci ab liggéey géej leen fi kenn kun gërëm ndax daan nekk ci kër sëñ ba daan jaamu yàlla ko julli da daan jaamu yàlla boole ko ak liggéeyal sëriñ bi sëñ bi gërëm ko ca loola ndax bu dee jaamu yàlla ñëpp la war waaye bu dee liggéeyal sëriñ bi nag ku ko man rek la ki ko man ba def ko nag lañ mën a gërëm kon nag ni ngeen xam ne ngërëm fii lañ koy amee waaye dis ko amee jaam yàlla suñu borom moo la mën a gërëm waaye li ngay liggéey sëñ ci la sëñ mën a gërëme kon nañu liggéey sëñ bi te di ci fas yéene liñ bëgg a liggéey sëñ Tuubaa jërëjëf xam naa kon bu ko defee rek ñu yamani foofu waxtaan rek incha allah leen waxaat salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf